xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD njiitum réew mu Sénégal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne mooy yorub bigam di fal di folli génnewaat na bale ga nga xam ni moo doon campagne ci dogal yi nga xam ne jël na ko ci conseil des ministres bi ñu doon amal démb ci àllarba gi daan na fay jël ay dogal nag dàq ay DG yu bari ñoo xam ne ñoom ñi ñëpp dañoo jege premier ministre ba woon di Ousmane Sonko nekk actuel président de l'Assemblée nationale. moom président de la République nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñim dàq bokk na ci Toussaint Manga daan na koy delloo ay bagaasam Ngagne Demba Touré bu Sumi Sène Diomaye dàq na ko Aliou Guèye bu Petrosen Diomaye dàq na ko Matar Sène DG PSN Diomaye dàq na ko Boucar Diouf DG AS Diomaye dàq na ko Alioune Sène Kourous Diomaye dàq na ko Aïda Mbodj Der Diomaye dàq na ko Mamadou Lamine Ndiaye Aprosi Diomaye dàq na ko ñeneen ñi nga xam ni falaat na leen nag Dora Baldé bu ki nga xam ni moom mii nekkoon na ca LONASE dëkk Kolda daan nañ koy falaat delluwaat ko LONASE ga nga xam ni fa la nekkoon mu remplacé kon ki nga xam ni moo di Toussaint Manga waaye ki nga xam ni tamit moo di Baye Mayoro Diop moom mii de lañ yóbbu ca Kourous Bambey kon moom moo ko daal di jiite. waaye ba tey ki nga xam ni moom moo di comme ginnaaw ba ñu falee Baye Mayoro Diop ba pare Ablaye Niane moom mii moom moo remplacé ki nga xam ni nag moo di madame Aïda Mbodj ba nekkoon délégué général bu DER. kon loolu yi mooy dogal yi nga xam ni njiitum réew bu Sénégal Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy jël ñenn ci waa Pastef nag daal di met ba futu moo tax Abass Fall ma ngay réagir di dul réaction moom waaye Seydina Ousseynou Laye tamit mu jàpp ni moom ku dàq Sonko laneen loo defaat du ko bett moom loolu mooy xalaatam ci boobu leen mbir ñi bokk Pastef daal ñu bari jàpp nañ ni moom Diomaye mii jamono ji kon dafa nekk di def lu ko neex ginnaaw bu mu dàqee Ousmane ba pare nag tey jii moom DC yi la gontul moo tax sax ñu naan maanaam mënuñoo ñibbi si coupe du monde ba pare maam ñuy limogé suñu ay DG loolu yi ñu jàpp ni ab déception la boo xam ni daan nañ koy am ñu bari ci ñoom waaye nag ñeneen ñu bari ci ñoom ñu ngi naan ko Diomaye Pape Thiaw moom bu ko fi bàyyi dàq ngay dàq yëpp daal fexee ba Pape Thiaw moom gars yi boole ko ci na jëli bagaasam ànd ak ñi nga dàq ñu xool fu ñu jëm waaye koo mën di dàq Pape Thiaw ko gën a ñor Pape Thiaw bi nga xam ni moom mooy coach bi équipe nationale bu Sénégal démb mu def ay erreur yu bari ci ay remplacement yoo xam ni doon na ko def ginnaaw ba nga xam ne ni génnee na Habib Diarra génnee Pape Gueye génnee Iliman Ndiaye daal di dugal ki nga xam ni moo di Ibrahima Mbaye dugal ki nga xam ni moo di Pape Matar Sarr ak Lamine Camara gars yi jàpp nag daal Pape Gueye Habib Diarra bu ñu génnee moom tegu ko fenn moom Pape Thiaw loolu moo tax à la 85e minute 34 secondes gis nañ ni Sénégal moo mën a woon 2-0 bi ñu demee ba 86e minute nag ñu gis ni Sénégal ci boppam ak Belgique match ba 2-2 la moo tax Sénégalais yi dañoo mer ba fut démb kenn réerul kenn nelawul waaye waa Pastef ci gën a dee ñoom ñun dóor seen équipe ba pare dàq seen i DG. Abonnez-vous, activez la cloche de notification te ngeen aimé vidéo bi jërë ngeen